aca tout droit l'entrée de Sa Thiès Thiaroye ndeysaan Sa Thiès bu Bawol a ngi noonu l'enfant chéri de Bawol Sa Thiès car mashallah nee la daaw def na saison bu baax moom Sa Thiès kooku mooy borom Bawol waaw Sa Thiès Thiaroye si ka mbayam ngor bu Toubacouta ndeysaan Sa Thiès samp na béjjën de sama gaay waaw Laga Junior la ndax kan waaw ndeysaan Laga Junior licence sampu na béjjën licence Koutal licence sampu na béjjën Toubacouta ñëw na ba ci biir kenn xamul lu xew